abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxemes ñetti fan ci dil xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. ñetti fan rafetul dafa bokk ci lim yu fatt yi. ñaanu bis bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne li ngeen di joxe mu génn wala ngeen nasir koo joxe yàlla xam na ko, ñiy tooñ duñu am ndimbal. suratul baqara aaya ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk. wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna allaha ya'lamuhu wa ma lizzalimina min ansar. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne waxoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis naa ne jihaad moo gën ci jëf yi, ndax mën nañuy jihaad. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jihaad ji gën ci jihaad yi mooy aj gu ñu nangu. xadiis bi Buxaari nettali na ko. an Aïshata ummul muminina radiyallahu anha qaalat qultu ya rasulallahi naral jihaada afdal al amal afala nujahid qaal lakinna afdal al jihaadi xajjun mabruur rawahul Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. gee 20h41, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.